alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada bokk ji ñu ginnaaw bu ñu sante suñu borom tabaraka wa taala di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal yàlla. suñu xutba tey ba tey ñu ngi wéy ci xutba bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ci ajuma bi yeesu muy alwafa bil uqud muy matale ab dëër. dafa bokk ci matale ab dëër mooy nit ki ñaari wayjur yi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala jaaral na ne ak dugam adduna ci ñaari wayjur yooya bu ñuy dund nga baax ci ñoom suñ la wanee ginnaaw génn adduna nga di leen ñaanal bokk na ci matali kóllëre. ndax kenn ku ne tey bu sa wayjur génnee adduna moo xam sa ndey la wala sa baay war na guddi gu jot sa xel war naa nekk ci ñoom nga ñaanal leen faral ne kon loolu bokk na ci matale kóllëre mooy sa wayjur génn adduna ñuy dund ngay baax ci ñoom ñu wan la ginnaaw itam nga di leen ñaanal. waaye bokk na ci matale kóllëre itam say wayjur nekk fi am lu baax loo xam ne lu mu tàmbali woon lu jóge fi nga taxaw ca loolu fas yéene koo yokk loolu bokk na ci matale kóllëre. ndax nit su fekkee sa wayjur dafay nekk am lu baax lu mu tàmbali woon mu wan la ginnaaw dana ko neex fa mu nekk lu baax lam tàmbali mu gis ne njaboot gam fa bàyyi ñu ngi koy wétal ñu ngi koy wéyal. ndax yow mi nga xam ne yaa ngi def lu baax loolu nga xam ne sa wayjur tàmbali woon na ko nga di ko wéyal yaa ngi def ndigalu suñu borom waaye itam yaa ngi def sa ndigalul wayjur tey kenn ku ne boo sañoon lu baax loo tàmbali boo fa jógee sa doom dana ko wéyal. kon bokk na ci matali kóllëre sa wayjur wan la ginnaaw nga gis lu baax lu mu nekkoon nga taxaw ca loola sàmm ko ba du yàqu waaye itam nga fexe ba loola doon loo xam ne ni luy dolli ko lay doon. waaye bokk na ci matali kóllëre itam si diggante sa wayjur mu wan la ginnaaw képp koo xam ne ab xaritam la woon nga fexe ba kooka nga def ko xarit wala sa waxuma la moom waaye doomam sax boo ko gisee nga def ko ab xarit ngir lan jëm xaritoo mu xam ne xaritoo woon na ko ak sa wayjur. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn sahaaba ni wax Saad ibnu Ubaad mu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne ko yow mi yàlla yónni sama wayjur de dafa am lu mu nesaroon ci lu baax nga da koy def waaye laata ma koy def suñu borom moom ko ma lay laaj nu may def. yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne ko lu baax la mu nesaroon yow mi fi bàyyi wéyalal loola faj ko ndax loolu bokk na ci matériel kóllëre. kon mbokk yi ñu xam ne dundu doomu aadama balaa teg ci aw yoon mooy kóllëre lii mu dëgalante ñu di ko matale. ndax dundu doomu aadama gépp mi ngi ne ci kenn ku nekk ne defal ma nangam ma defal la nangam waaye koo xam ne seetlu ko rek mooy waral ñool ju bari ji. ndax doomu aadama mënut a dund ci kaw suuf dund moom dong foo jaar da nga seq nit ñi bàyyi ma mën naa dund te yoonam nekku ci nit ñi waaye doomu aadama mënut a dund te boo jëflante nit ñi ngay jëflante nit ñi nag la ngay wax seen diggante ba tax ngeen di jëflante loolu doyalante la ñoom la kon loolu war nga di ko sàmm. moo tax suñu borom ne yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqud li nga xam ne mooy pas-pas yi nga xam ne da ngeen koo fas seen diggante ak seen i bopp na ngeen matale loola. pas-pas yooyu nag ngeen matale ko munta am ak dimbalante ga lu may li nga xam ne moom lañ doyalanteel ñu sàmm loola. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana xir lool ci nit ki li nga xam ne doyalal na ko ak mbokkam jullitam wala sax mbokkum doomu aadamaam mu di ko matale. lu mel ni bor nit boo ko lebee bor xamal ne daa am loo xam da ngeen ko doyalante mooy da nga ne ko lebal ma danaa la fay kon yow itam na nga sàmm loola ndax boo ko sàmmut xamal ne war nga. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ku jël alal nit yi te ba nga koy jël la nga fas mooy fas yéene koo delloo suñu borom daan la jox loo ko delloo. waaye nag bu fekkee da nga koo jël ngir bëgg koo trian nee na la nga ko trian jël ko suñu borom daan la boole loola sànq la nga xam ne da nga jël alal di jëfandikoo ba mu jeex te du tee fa nga tolloon ba tax ngay leb jamono jooju doo ko weesu. kon nit su lebee alal li jàmbur bu ko yéenee fay suñu borom dana ko jox mu fay ko su fekkee nag bi ngay leb la nga jublu mooy trian ko yow mi nga xam ne yaay def loolu seetal bis bi nga xam ne ci ngay koy trian bis bu déesee déwén keroog ngay gën a soxla la nga ko doon laaj. moo tax nee na képp koo xam ne yaa ngi leb nga xam ne la nga sàmmonteeg da nga wax doyalante nit ki sàmmoo ko nee na xamal ne suñu borom la nga leb dana la boole loola sànq la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di soññ ci ngir bëgg nit ki lim doyalante ni mu di ko sàmm bokk na ci mu ne képp koo xam ne ni yore nga bor nee na bor bu fekkee da fayoo ko nee na boo duggee ci bàmmeel suñu borom dañ lay ngëx mooy boole say tànk ak say loxo yeewu la ci biir fii ak fayoo ko duñ la dindi. kon nit bu fekkee ne mi ngi leb alal
na jàpp ne ki muy leb am na lu mu dëlante ak moom na ko sàmm mooy na fas yéenee fay bor ba ndax bu fekkee ne lépp nga bor bindoo ko amut seede yàlla def nga génn àdduna ñooñu ñëw ne diw de amel na ma bor ñu ne ko fu ñu ko bind ñu ne binduñu ko ñu ne ko seede ñu ne kenn seedewu ko danaan kon de duñu la fay bu ko defee nag ñoom def na la war a def waaye yow ma leb bor ba nag yow du la wàcc bu ko defee ne boo koy xool yeew googu ñu boole say tànk ak say loxo yeew la noonu ngay nekk ci biir bàmmeel ba suñu borom tabaaraka wa taala dekk jàmm kon nit bu fekkee day lépp nay sàmmaale loolu benn nay wut na ko wutal ay seede ndax xamul kañ la dee di dikk ndax bu dee dikkee te ñoo am ñi nga xam ne ñoo ko war a donn amul ay seede binduñu ko fenn mën na ne ginnaaw demee na noonu duñ ko fay te boobaa yow mi nga xam ne yaa leboon bor ba toroxtaane lay doon ci sa biir bàmmeel moo tax nit bu fekkee day leb na ko bind wala mu amal ko seede ba bu ëllëgee su fi jógee ay doomam ñam fa bàyyi mën a sukkandiku ci fayoo ko alal waaye bokk na ci matale kóllëre itam mooy diggante ñaari way dencante ñaar ñi nga xam ne dañuy dencante dafa am lu kóllëre gu dox seen diggante ndax góor ñaa ngi dox ci mbedd mi ngay dajeeg jigéen séqu leen dara su ngeen demee tey ba waxtaan ba ab buumu sëy dox seen diggante am na kóllëre gu fas gu dox seen diggante kóllëre googu neen ko sàmm yéen ñaar ndax yow góor gi la nga wax ba tax ñu jox la ko loola war nga koo sàmm jigéen ji itam la mu wax ba tax góor gi nangu koo denc nan sàmm yooya kon ñoom ñaar kenn ku ci nekk war ngay sàmm loolu góor gi fas yéene koo yor kem kàttanam lu mu deful mu xam ne da koo mënut waaye yéene na koo yor waaye jigéen ji itam bu mu ko bañal dara na ko sàmmal boppam sàmmal ko njabootam sàmmal ko këram sàmmal ko léppam nee na loolu bokk na ci matale kóllëre yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy sunu royukaay di jàngalekat bu mag bi wane na matale kóllëre ci diggante ak soxnaam si nga xam ne moom lay wax sayyidatuna Xadija radiyallahu anha mu doon koo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu koy denc mag la woon yonent bi toll ci foo xam ne jirim la ndeyam nekk fi bàyyam nekku fi daanaka mu néew doole lool waaye booba sayyidatuna Xadija doon koo xam ne mi ngi bokkoon ci borom alal yi newoon Madina ku nekk bëgg koo denc waaye mu tànn yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir jikko jum gis ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis googu mu gis Xadija taxaw gi mu ko taxaw jël alal di ko jox ba nga xamee ne Jibril di ko dikkal na ko nga xam ne tey tiit na ma nga daal dem làqatu ci ca moom moo nekk di ko yóbbu ñu di ko seet lu ne mu nekk di ko sonn di jël alalam di ko jox looloo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàpp kóllëre googa diirub li nga xam ne nekk na ko ak Xadija dencatu keneen bi mu génnee ci lay doog amaat beneen soxna waaye bi mu ko yoree lépp mi ngi sàmm kóllëre googa nangu ko boole kenn bi mu demee ba yor ay soxna itam daana def fu mu masaan toog ba ci ak jekki-jekki bu ñu ko tuddee rek mu daal di wax ci moom lu rafet daane ku ma taxaw woon koo xam ne nii ku ma jàppale woon la di wax ci moom wax ju rafet yoo xam ne nii da ngay mujj na xanaa kii moom du fàttekee bokk na ci kóllëre bi nga xam ne daana ko sàmm itam ci digganteem soxnaam daana toog ba ci yàgg mu togg aw ñam daan ne nañ ci tibbal diw ndax moom day xaritu Xadija la woon gis nga kon kooku day sàmm kóllëre gi ba bu génnee àdduna kon bokk na ci sàmm kóllëre ak matale ab dër sa diggante ak sa soxna ngay matale kóllëre gi di ko rafetal wala diggante bi tam diggante bi ak borom këram waaye bokk na ci matale kóllëre gi tam li nga daalate mooy sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala ndax moom mi nga xam ne moo la bind nga war koo jaamu ndax suñu borom moo wax ne laa ikraha fi diine moom forcé wuñ ci kenn ku ne yaa xool ci sa coobare bopp nga ne ashhadu an la ilaha illa allah ndax suñu borom balaa digle danaan yaa ayyuha alladina amano doo ko digle wala mu tere kon yow mi nga xam ne yaa ne ashhadu an la ilaha illa allah dangaa fas kóllëre diggante ak sa borom ne ko gëm naa ne yow rek yaay boobu mu xamal le ne kat dinaa dugg nga ci lislaam te kenn forcé wër ci lislaam juróomi ponk la am tàmbali laa digal ne la deel julli kon dangaa xam dangaa war a julli ndax loo kóllëre te ak sa diggante sa borom la te kenn forcé wër ci ak ya aju ci julli muy dem jàppi boo waree laab nga laabi soo ko mënee amoo ngàtt nga dem julli ci jàkk ja waaye itam bi ci tegu muy joxe asaka saa yoo xamee am nga alal joo xam ne nii asaka war na caa génn yaa dëreete suñu borom ne ko danaa génne asaka nga matale ko su fekkee weeru koor la itam xamal ne yaa jaayante ak suñu borom ne ko bu woori koor jotee te awma benn ngànt danaa la wooral kon loolu kóllëre goo doxal sa diggante sa borom la war nga ko matale moo tax yonent bi ale moo tax suñu borom tabaaraka wa taala wax ci Alxuraan ne wa awfoo bil ahdi innal ahda kaana mas'uula leen di daalante na ngeen koy sàmm ndax bu ëllëgee danaa leen ko laaj suñu borom la muy atte jaam yi lépp mooy kenn ku nekk la nga kóllëre sa diggante ak sa morom jullit wala sa diggante ak sa mbokk wala sa diggante ak sa borom su fekkee da nga ne ko defal ma nangam ma fay la nangam
sàmmal ca la nga ko wax ne ko danaa la ko defal sàmm ko ba def ko na nga ko war a defee yow itam ginnaaw def na ko fexeel ba la nga xam ne moom nga ko war a jox nga jox ko ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne nit di bu la liggéeyalee ba noppi nee na balaa ñaq waa fedde jox ko la nga ko war a fay soo négee ba ñaq waa fedde nga dox ko xam ne amee nga ko àq ndax ñaq wi bu fendee mu toog di xaar li nga ko war a fay diir boobu muy toog di ko xaar rek xamal ne àq la ci yow kon kenn ku nekk loolu war ko bàyyi xel soo liggéeyleetoo dit ba liggéey ba noppi bul bàyyi mukk mu topp sa ginnaaw naan la fay ma mu mel ni koo xam ne day yalwaan wala nit leb la war laa nga war koo fay mu fu ne mu topp ca naan la fay ma nga di ko dem naan dem ak dig yooyu yëpp àq la kon leen lu ci nekk la nga waxante moom bu heure ba jotee boo ko jox xamee ne yaa ngi koy am àq ñoo ñaan suñu borom yàlla ñu defal dégg ak topp wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain